yow mi am borom kër mu wan la ginnaaw bàyyee la njaboot, yow mi nga xam ne dangaa amoon soxna mu wan la ginnaaw itam, yow mi nga xam ne dangaa am borom kër mu wan la ginnaaw ndax jigéen defatut ak ngeen yow nenn ba noppi ngay am ak moom ay coow di faral di xuloo ba mu waral fase ndax jigéen gi sa waral ko mën naa am mu nekk dëddale gu nekk sa diggante ak moom, mën naa nekk itam mu nekk yàq-yàq boo xam ne nit da koo def. yow mi nga xam ne dangaa mébatoon ci jigéen takk di dem ba mu yàgg nit ñëw yàq ko wa ilaa mbokk gi wax a wax ba moom mu wan la ginnaaw amatul ci yow benn soxla, mën naa am nga mébatoon ci moom takk wala mu mébatoon ci yow takk la, ngeen jékki-jékki rek mel ne dañ leen a dëddale. yéen ñaar ñooñu kenn ci yéen képp ku ci bëgg jotaat ci sa morom secret bii ñu leen indil tey incha allahu rabbi yi li ko tax a jóg mooy noob nit ba mu dellu ci si yow ba loo wax waaw mu ne waaw, loo wax déedéet mu ne déedéet. yow ñu ngi may yow mi may déglu yaa ngi nekk ci sa chaîne bi di coranique les grands secrets, ñu lay ñaan nga partager vidéo bi yëpp ba képp ku ci mën a jot mu jot ci incha allahu, ndax njëriñ kese la. di wax ne tey li ñu leen indiloon tey ci secret dafa nekk noob boo xam ne ñu ngi ko liggéey ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne nit la koo xam ne doomu aadama la boo xam ne yàlla moo ko bind gënal ko ci ñëpp, nga xam ne moom moo tax yàlla bind lépp ba noppi yemu ci. yàlla mooy maye waaye moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne moom mooy séddale. kon nga xam ne turam boobu turu yërmande la, turam boobu turu yéwénal la, turam boobu itam li ci nekk li ci làqatu ci ay mbóot kenn xamul ni mu toll, ndax baatu Muhammad ni mu màgg toll noob biñ leen di indil nii tey rek moom moo ci gën a ndaw. waaye ubbee kaayang ci kaaraangeen ci bayreen ci li ci nekk ci ay mbir yéeme na lool. waaye tey nag li ñu leen indiloon tey comme ni ngeen ko gisee mooy wàllu noob maanaam delloo si nit koo xam ne daf laa wan ginnaaw ba nga xam ne amatutoon ci yow benn soxla. noob bii ñu leen indil incha allahu rabbi yi boo ko amee bu neexee yàlla ak yonent bi sa digganteeg ci ki nga ko def noonu dana mel ne xar ak boromam. yow mi nga xam ne yaa ngi may déglu incha allahu ni ngay defaree noob bi comme ni ngeen ko gisee da ngay bind kun bismillahi rahmaani rahim nga bind Muhammad da ngay ubbi miim, ñaari miim yi ci nekk. miim bu njëkk bi sa tur nga fay dugal ak turu ki ngay noob, sa tur ak turu ki ngay noob. boo noppee nga tëj miim bi. miim yi ñaareel bi da ngay dugal sa tur ak turu ki ngay noob ak turu yaayam, moom nga fay def incha allahu. boo noppee ni mel ni incha allahu boo noppee da nga koy bind ñetti yoon. bu ci njëkk da nga koy def cangat nga sangoo ko benn yoon bi si àjjuma. beneen bi da nga koy def téere nga ut lu diis nga yëkkati ko teg ko ci kawam. ñetteel bi incha allahu bind bu ndaw nga koy bind def ko ci yàpp lu mu tuuti bëri baax na nga jox ko xaj mu lekk ko incha allahu. boo ko defee ni ma la ko waxee nii sa diggante ki nga ko def noonu dana mel ne xar ak boromam. bu fekkee daf laa wanoon ginnaaw dana dellu si ci lu gaaw a jéggalu la ba noppi nekkaat ak yow ci nekk gi nga bëgg incha allahu. loo wax waaw mu ne waaw, loo wax déedéet mu ne déedéet. képp koo xam ne bëgg nga ci ay leeral ci vidéo bi wala yeneen vidéo yi mën nga ñëw oo ci plus 221 77 286 38 69. di leen wax ne yéen ñi oo pour wàllu pari foot ak wàllu xbet ñu ngi leen di baamtuwaatal di leen wax ne vidéo bu jot danañ leen ko fàttali. du ñu liggéey wàllu woowu, du ñuy liggéey wàllu carte, du ñuy liggéey wàllu yàq nit, du ñuy liggéey wàllu maanaam am xaalis léegi loolu yëpp mënuñ ko xamuñ ko. ñu ngi jéggalu bu baax. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.